di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar tey nag su ngeen gisee suñu teewaay fii ak ki ñu toogal ngeen xam ni suñu mission ñu ngi koy mottali ci côté yu baree bari muy Serigne Abdou Mbaye Dal Jàmm kenn du ko présenté tamit waa Louga ndax Serigne Abdou Mbaye Dal Jàmm buñ ko tuddee tudd Cheikh Aliou muy waajuram Cheikh Ibrahima mi maamam maam Cheikh Mbaye mi maamam Khadija Touré Guèye Touré li ñu yëkkati nag tey mooy événement phare bi nga xam ni lii Sénégal yëpp di rêvé Louga yàlla def mu réussir ci côté yu bari muy festival religieux nag buñ ko tuddee mooy jéem a xool nan la ñuy def ba réew mi ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay doon benn tarixa yi amul épargne parce que mag ñu baax ñi liñ liggéey ci réew mi ñun xale yi ñun ñoo ko war a mën a mottali tey nag ñu ñëw ak une force délégation mu ànd ak secrétaire général u MM production muy El Hadji Daouda Gueye nekk directeur rajo Leer gi FM mais ñu ànd ak Alhakim moom tamit mu nekk un grand animateur Louga TV Falo FM ànd ak Basirou Thiam nga xam ne moom tamit cadreur la mais en même temps tamit ci à travers internet bi mu ngi ci liggéey lu am solo ànd tamit président bi muy Migui Sall man mi nga xam ne maa ngi toog yéen nag nekk benn animateur boo xam ne maa ngi percé fële ci Njàmbur FM représenté fi aussi benn télé bu ñuy wax Chabiba TV li ñu indi nag tey mooy bis bi ndax bis bi dafa nekk bis boo xam ni festival la ñu wax ëtt yëpp bokk ci ñu jël bis nag dara jaale ko ma Abdou Mbaye Dal Jàmm ñu fekk fi nag ay bokkam ay taalibeem ak ay kilifaam ak ay rakkam kii toog ci sama wet mooy Baye Jili Soxor Xalima nga xam ni ku ko xamul it war nga koo xam ndax ñàkk koo xam wóorul waaye man fekk fi nag suma xarit suma frère ndax lu dagg morom ma lay seet te nag wéeti fa ñu nekkoon moo tax ñu dikk fii ngir wétali ki muy Dame Mbaye di kenn bu ñu tuddee Dame Mbaye nag xel yëpp dem ci Alaaji Mbaye xel dem ci Alaaji Modou Mbaye ndax tey ci suba rek la ñuy jokkoo ak Alaaji Abdou Aziz Mbaye te moom mooy secrétaire général association communicateur traditionnel mooy muy liggéey lu rëy ci événement bi ñuy waaj waaye bala ñuy sori nag damay jox El Hadji Daouda Gueye moom muy secrétaire général MM production mu jottali sëriñ bi li nga xam ne tey moo ñu fi indi ñu jox Baye Jili mu sànni ci kaddu bu ko defee Dame Mbaye sànni kaddu sëriñ Abdou Mbaye nag dafa ñu ñaan nangu lettaram wàcc nag bis bi nga xam ni samedi le 9 lay démarrer jusqu'à fin di ramadan bi incha allahu rabbi Alaaji Daouda bismillah. jërëjëf sëñ Maysa sang bi ñu ngi lay ziar ñu ngi lay ñaanal suñu defal la jàpp weeru koor yi ñu dugg tamit ñoo ngi ci dagaan sa barke sunu borom defal ñu ci tawféex nangu sunu koor waaye ñaanal leen way dawli ak way wopp yëpp sunu borom saafara ñeen ñi mu jéggal leen seen bakkaar mu mel ni ko Maysa annoncé rek MM production ab label la boo xamante bi ñi mu tudd ñoo ko boole amal ko sunu yitte nag mooy dajale jànkatu yi nga xamante bi ñoo nekk ci région de Louga yi nekk ci région de Louga ñu gën ko leeral sax yi nekk ci biir Louga ak yi nga xamante bi ñu seeneen dëkk yi mu toll ci 20 fukki jànkat ak juróom-ñett ren nag mu nekk 3e édition bi ndax Maysa ak Migui bi ñoo ko njëkkoon sumb daañu ñëw def ko mu réussir macha allah ren jii nag ñu ne pourquoi pas ñu defaat ko te am nañu yéene muy continuer at mu jot tey jii nag dañu fee ñëw ngir indil la sa lettre de parrainage ngir xam sa yitte ci dëkk bi xam tamit yéene ji nga am ak mébét bi nga am ngir jàppale doomi Louga yi ñun ñi tamit wax dëgg yàlla ci lu baax rek lañuy dox ndax ñu ñi ñëpp di ànd ci lu baax rek lañ jiyante mu mel ni festival bi nag doonu festival commercial tëgguñu ko ay concert yoo xamante bi dañ ci wutab xaalis mais dañu koy def ngir fësal jànkat yi nekk ci Louga ndax dafa bokk suñu mission ñun animateur rajo yi ndax jànkat bu nekk sa baat ci la ñuy defee suñu métier kon nag léegi ñu ne festival bi comme que ñu région yu bëri dañ koy def pourquoi pas ñu def ko fii ci Louga yàlla dimbale nañu nag ba saa bu ñu ko defee nit ñaa ngi ñuy wuy si ren jii tamit lii ñu def sax ren c'est la première fois ñu am ci ay parrains yooyu ndax bëgg nañ bu ñu waxee jànkat yi ndax kenn ku nekk ka lay bëggal am na koo xam ne tarixa kenn ku nekk tarixa bu nga bokk am na ñu la say bëggal mu waral nag guddi gi le 23 avril ñu fas yéene la kaa dara jaale
dara jaale gi nag dañoo méngale ak jànkat yi nga xamante ñoo dëkk ci koñ bi muy El Hadji Fall mu maam Cheikh Mbaye ak Pape Dieng léegi nag ñu ne kon pourquoi pas ñu seetsi la jox la lettre de parrainage bi te wax dëgg yàlla am defuñu la ko nag ngir sas la ci loo xamante bi attanoo ko sa teewaaye bu ñëwee rek mën na sëkk ndax ñun xam nañ mbir yi ni muy doxee wax dëgg yàlla am bu ngeen ñëwee def ñaan rek ñun suñ lépp sedd na kon nag ñëw fi tey ngir indil la lettre bi ci kàttanu sunu borom samedi boobu nag juróom-ñaari jàngkat ñoo koy taxawee samedi bu nekk lay doon moom doon ñeenti samedi jour korité mooy nekk tëjtale sa stade ba. ay ndaw waaye tamit di góorgóorlu surtout nag rawatina moom ndax nit la koo xamee ne fii ci sanc ba noor ci Louga gii ñu dëkk ndaw la boo xamee ne day muy góorgóorlu bu baax a baax te bu ko neexoon ni Mbaye la sant maam Cheikh Mbaye mooy maamam waaye nag yooyu yëpp defu ko saa su ne mi ngi dimbali nit ñi mi ngi xool seen jafe-jafe mu leen ci taxaw ba ay kilifa tamit gis liggéeyam rafetlu ko ñëw ci moom te loolu nag wax dëgg fa yàlla su amuloon lu mu mel rek kon xëy na yéen ñii fi ñëw nii rek seen teewaay du fi am kon nag loolu moom dañ ko ci sant di ko ci gërëm waaye tamit di ko ci ñaanal tànki kanam di wax ne tamit dugg ngeen foo xamee ne du ngeen ko réccu mukk ndax moom ci jëmmi boppam nit la koo xamee ne ku yàlla may la macha allah kilifa la te it ci wàllum ñaan la ko nit ñi xam waaw ci wàllum ñaan la ko nit ñi xam xëy na nag politique bi sax maanaam politiqueul waaye xëy na nit ñi ñooy ñëw waaye politique tamit nekkul loo xamee ne lu araam la ku nekk mën na ko def waaye xëy na tamit ci anam bi nga koy defee ndax bu jaaree ci yoon rek yaakaar naa ni kon loolu da ngay dimbali askan wi nit la koo xamee ne tamit tey mi ngi tijji mi ngi créer ay entreprise di jël ay ndaw ñi di ci liggéey amaana tey ñu ko féete mag wala ñu ko féete ndaw bu ñu sañoon mel ne moom wax dëgg fa yàlla te loolu it dañ ko ci ñaanal yàlla suñu borom bi maanaam defal ko ci tànki kanam te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ci barkeb maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye mi nga xamee ne mooy maamam waaye tamit ci barke Serigne Aliou Mbaye mi nga xamee ne tamit mooy baayam xam naa ne nag kàddu gi du bari comme ñi war a wax xëy na bari na waaye festival bi nga xamee ne tamit amaana yéen a ngi ci yàlla ngeen dund ba di ko def ba seeni sët tamit di ko def xëy na nag li may wax sànq rek laay baamtuwaat bu mbir jógee rek am na ci ñoo xamee ne ñoom dañuy taxaw pour saboter wala pour yàq waaye nag yàlla moom gëmmul nelawul wa asirru xawlakum aw jahru bihi innahu alimun bi zaati sudur alaa ya'lam man xalaqa wa huwa latiful xabir kon nag yàlla moom xam na li ci dënd yi kon nag xam naa ñu tënk rek yamale fii kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah jërëjëf xam naa nag loolu rek moom buñ ci yemoon mu doy sëkk daal parce que wax dëgg yàlla wax na lépp xam naa ñu bàyyi seen daam bàyyi nga xam ni moom fu mu ma gis jox ñu suñu wàccuwaay te lim gën a marqué ci moom daf naa ma sax ci kër Serigne Abdou Mbaye dal jàmm lañ njëkk a xamante donte ay mbokk lañ mais cër boobu aussi mi ngi koy doxal di nit ku yiw nag nit ku baax tey ñu fekk si ko ci kër gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak saw sant di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi di beral nuyoo nag suñu sang bu baax bi toog suñu wet di sëriñ Abdul Muhaymin Mbay boroom dal jàmm kan mooy sëriñ Abdul Muhaymin Mbay boroom dal jàmm mooy sëtub maam Cheikh Ahmad Kabir Mbay kan mooy maam Cheikh Ahmad Kabir moo sàlloo woon siidi boroom rëy gaal ñu ni ko mbay sang seer maram daaru lu mu wundu mu ni rëy gaal kat am loo ci defu ko gën kan mooy maam Cheikh Ahmad Kabir Mbay mooy waajurub alxaaji Jiili Mbay ki daan dimbali néew di doole yi te yàlla rekk tax kan mooy maam Cheikh Ahmad Kabir Mbay mooy waajurub sëriñ Sam Mbay boroom xam-xam wu rëy wi gindi àdduna soog a dem kan mooy maam Cheikh Ahmad Kabir Mbay mooy waajurub sëriñ Ibrahima Mbay mi jur sëriñ Alioune Mbay mu jur sëriñ Abdul Muhaymin Mbay boroom dal jàmm kon mbokk yi li duuf ci nag wi xajul ci cin li bu ñu toogee fii di wax mën nañuy wax ba jot ca suuf te duñ daj li ñuy wax lumu ki ngeen seet si tey nag laa leen bëgg a wax tuut ci moom ndaxte wolofkat dafa am lu mu lépp mu ni kutt bi ci poqtaanu giléem bi rattkat bi ko ronu di ko ratt rekk moo la ko mën a wax ngeen seet si sama waa ji sama jàmbaar ji ki bëgg maam Cheikh Ahmad Kabir Mbay ba mu jeex takk waaye nag bëggaat kan nag sangub sang yi
di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ngeen jël bis bu rëy bii nag di festival bu Louga édition 2022 bi ngeen ni da ngeen ci ràññee kenn delloo ko njukkal muy ndaw loo xam ne mi ngi ci Louga loo Kër Mbarguloo bala ñaan di Serigne Abdoul Mouhaymin Mbaye borom dal jàmm. mbokk yi loolu dañ ciy am contentement bu rëy rëy waaye ki ngeen seet si mooy kan mooy xale bi nga xam ne loxoom dafa set mu mën a bokk ak ay mag ndab. ki ngeen seet si mooy kan mooy xale bi nga xam ne dara ñoru ko lu dul liggéey ak jaamu yàlla. ki ngeen seet si mooy kan mooy ki nga xam ni ba liggéey jotee dafa teel a xëy dem nag wut liggéey jàng ko ba mën ko jël ay xale teg ci wetam di leen nag jàngal métier mi. kookoy Serigne Abdoul Mouhaymin Mbaye borom dal jàmm. boo doxantoo fii ba ci rond point garage Potou da nga fa fekk ëhlu café gi ñu bind café dal jàmm. loolu mooy entreprise am bi nga xam ni wër na àdduna boo demee ba dëkk bañ naan Vélingara café gaa nga fa di fa dox ak yeneen yoo xam ni ci loolu rekk lay dox. waaye nag loolu day lu bees lu ko dab lu ko nit ñi xamee waaye lan laa leen mën a firndeel ci moom mooy li nga xamante si nii kat nag ci maamam la ko jëlee. bu wéetoog yàlla lal si jaada bi julli ñaari rakka te kurusam def ay lawraatam bu ñaanee yàlla nangu ndax maam Cheikh Ahmad Kabir Mbaye mooy maamam. waaye kan mooy Serigne Abdoul Mouhaymin Mbaye borom dal jàmm mooy xale bi nga xam ni moo jëf li nga xam ni fii ci Louga loo Kër Mbarguloo bala ñaan ku ko gis ku nekk rek teg nga ci sa bët. ba ki nga xam ni kat mooy suñu ministre maire Moustapha Diop daat koy ñëw kat jox ko loxo bi nga xamee ni kartam bi critique na fii ci Louga loo Kër Mbarguloo bala ñaan ni ko Mbaye sang seer maram daaro gannaaw yàlla ak yonent bi yaakaaruma kenn ku dul yow. mu ñëw nag gunge ko nag ba mu nekkaat tey ci maire bu Louga bi Mbaye sang seer maram daaro yàlla nga yeggalee sa sago. mbokk yi ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw def ngeen ni ngeen ko war a defee kon dañ leen di ñaanal yàlla ngeen yegg new yool te benn pakk bañ leen a fel bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag ak bis bi ngeen ko dox si ñaari fan ci weeru koor yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala am lu mu tënk ci biir alquran ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan fa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Mbaye sang seer maram daaro kon bu ñu duggee ci weer wu sell woowu nag ñëw fi daal ni yow la ñuy delloo njukkal kon xel yépp mënati naa dal mbooloo mi li duuf ci nag wi yépp xajul ci cin wi kon xam naa dañuy tënk foofu wax ji rek di leen jox rendez-vous rek le 23 incha allah ca centre culturel jërë ngeen jëf. macha allah am na solo trop sëriñ bi sa cëre ngi nii wax ji fi am yépp dégg nga ko te jàpp naa ni lépp rafet na. nit nag li tax mu tudd nit mooy ñàkk matadi mais yàlla mi mat moom du nit waaye bu dogalee ñu yëkkati kàddu te jàpp ni kàddu yëpp jag na dañ koy sant yàlla xam naa nag duñ dem te sànniwoo ci ay kàddu defal ñu ñaan ndax tey nii ñu dikkee ci kër kilifa gi noonu la ñuy demee ci kër kilifa yëpp Chérif Limam Bouya Ëzza surtout Cheikh na Cheikh Sadbu mi ngi ñuy xaar ak yeneen kilifa yu bari yoo xam ne ku ci nekk rek danañ la seeti waxtaan ak yow ci bis bi waaye bis bii ñuy jël tey dara jaale ko Serigne Abdou Mbaye dal jàmm moom moo nekkoon suñuy tànk tey bismillah. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbooloo mi ñu ngi leen di jaar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu seen teewaay ci bis bi di jaar kilifa diine kilifa aada yi di jaar ñi nga xamante ne ci ñooy ay kilifa nekk biir Louga ñu si mel ne waa kër Serigne Abbas Sall waa kër Serigne Mountaga Tall di jaar sunu kilifa sunu xalifa Serigne Saer Mbaye di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi loolu te wér cëri ci barke maam Cheikh Mbaye di leen wax ne nag am nañ ak kontaan ak mbégte lool ci bés bi nga xamante ne ci jël ngeen ko jagleel ñu ko muy 16e jour koor gi incha allahu rabbi mu tombeek samedi bu soobee yàlla incha allahu rabbi muy festival salaam bi nga xamante ne ci daan ngeen ko def tey ren di 2e édition bi di leen ñaanal yàlla taxawu leen mu am tànki kanam tey may am tànki gannaaw di leen wax ne incha allahu rabbi bu soobee yàlla ñun ñoo ngi seen gannaaw tey danañ ci jàpp bu baax a baax di zahiran wa baatinan ñun nag dañoo nekk ay nit yoo xamante ne ci wax moom dañ koo xawuta mëne daal moo tax waaye bu soobee suñu borom incha allahu rabbi lépp loo xamante ne ci rek war nañu ci rek bu soobee yàlla dinañ mobiliser mbooloo mi ñëpp bu soobee yàlla
ñu ànd ak ñun bu soobee suñu borom bu bis ba ñëw teewee ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. xam naa du ñàkk tamit ay question réponse yoo xam ne dina jóge ci ñun jëmaat ci yow su fekkente ni lu mel nii am na en tant que jeune ñu dajale njabootu Seexul Xadim njabootu moom Alaaji Malick njabootu Cheikh Saddu njabootu Cheikh Bassirou Tall njabootu kër Maam Cheikh Mbaye en tant que jeune di def ay festival concert boo xam ne du concours du compétition mais prestation la yéeg jaarale ko nag ci jàmbaar ji muy sangu-sang yi bàyyi fat ma buñ trop doon guddi gi ñu ne xare yu bari yi nga nekk jeune ban message ngay lancé ñi nga xam ne tey ñooy population Louga. waaw moom li ñuy wax jeunes yi mooy maanaam fomm yi bëri na lool trop ci àdduna bi léegi rawatina caaxaan yi bu lu mel nii amee mu tombeek weeru koor jàpp naa ne daal jeunes yi war nañ cee war a profité daal incha allah rek bu soobee yàlla def ci luñ mën ak luñ mënut jéem ko ndaxte lii daal mbir la moo xamante ne ci ak yokkute rek la amul dara loo xamante ne ci dalay delloo gannaaw ndax ku jël ak guddi moom nga jagleel ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo ci def rek yaakaar naa ne du pertement waaw di lancer jeunes yi di leen wax daal ñu ngi ciy woo ñëpp nañ ñëw jàpp ci mbir mi ndax mbir la moo xamante ne ci képp ku ci jàpp rek suñu borom daan la ci defal tawfiix ak yiw bu soobee yàlla incha allah. jërëjëf xam naa ne laaj bi ñuy laaj mooy gis na ne jamono ji naw nañ la lool si fi nga bokk fonk la te lool ak sa dayoo mais nga sóobu ci politique tey jii lan moo la tax nga dugg lan moo la motiver ndax gis nañ ne politique bi léegi xas sañte jeeg der bi daal dafa yàqu deru politique nga doon kilifa ñu naw la lool nga sóobu ci politique lu ko waral. waaw ñun nag politique moom dañ see dugg ngir jaamu ci yàlla waaye dugguñ ci ngir ay xasante ak ay waxante lu ñaaw wax dëgg yàlla ndaxte ñoo nekk ci koñ boo xamante ne ci muy sanc ba fii nii waaw ñu nekk ndaw nag gis ne koñ bi daal yaakaar naa yitte woon nañ koo xamante ne ci da leen di teewal daal koo xamante ne ci dana leen mën a yoral seen kàddu ba nga xamante ne ci kilifa gi dina leen mën a dégg daal loolu moo waral ñu sóobu ci politique waaw ngir jàppale suñ koñ daal te it jàppale Louga gépp waaw di si profité nag di si woo monsieur le maire le ministre maire Moustapha Diop mu teg leen loxo bu baax a baax jàppale leen ndaxte yéen ay jeunes ngeen tey ay jeunes yoo xamante ne ci ñu bëgg seen avancement dëkk ngeen ndaxte yu mel nii day avancer dëkk te it day gën a motiver yeneen jeunes yi pour ñoom it ñuy jéem a teg ay projets yoo xamante ne ci dana mën a jëmale dëkk bi kanam tey ñun ci loolu rek la ñuy dox daal. yaa ngi wax biir koñ bi ñu gis ne am na ku fi nekkoon maa ngi wax mën nañ kaa tudd mais nga nekk xale nga ñëw nga daanaka nga def loo xamante ni tey ñëpp si ñëpp daal jàmm la ñuy wax lan moo waral loolu. waaw loolu nag moom mbiru yàlla la daal te it ñu nekk nit ñoo xamante ne ci ñun moom foo ñu fekk danga ñuy fekk feesu place bi fee fi ñu naan kafe ga dal jàmm danga ñuy fekk ci xale yi saa su ne tey doo ñu mës a gis daal ñuy xoggali ko wala ñuy mel neen ni daal ñun daal dañoo ni naan modeste daal ñun moom la ñuy def daal moo tax xale yi jox ñu bopp ba nga xamante ne ci lépp loo xamante ne ñu ngi ciy yëngu rek ñoom dañ ñu ciy jàppale bu baax a baax rawatina waa dal jàmm gi foofu noonu xale yi ñoom wax dëgg yàlla awma seen fay lépp lu ma doon tey rek yaakaar naa gannaaw yàlla ak yeneen bi ñoom la ñoom may fit di ma jàppale ci lépp waaw ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. baatu dal jàmm daam ku muy kii wala dal jàmm daam lu muy tontu wala. waaw dal jàmm bi nag sama benn nit daal sama nit ku baax moom daal moo jékki-jékki rek naa ma sëñ Abdou dal jàmm loolu nag ci la mbir mi doxee ba yegg fii nag fi mu war a yegg nii ñu ngi ciy sant bu baax a baax ndaxte ñun moom ay nitu jàmm lañ daal ci jàmm rek la ñu dox waaw di ñaan yàlla nag yàlla na Sénégal yàlla na fi jàmm sax di ko ñaanal àdduna bi yëpp incha allah. may def ma baal bi may tëjee ndax nit booy leen toon da nga koy xaw a gëstu tuuti dama dégg kàddu gi sax sëñ bi wax na ko léegi waaye fast food bi tamit ndax yooyu da nga koy créer pour sa propre intérêt wala pour jàppale waa koñ bi wala am na yeneen gox yoo xamante ni sa def ko yóbbu def ko pour mel nii wala pour da nga liggéey localement. waaw wax dëgg yàlla képp kuy liggéey moom bëgg nga ci njariñ waaye tamit yaakaar naa man li may def nii su ma sañoon fépp laa koy am ci àdduna te su ma ko amee man duma fa nekk
su ma sañoon dama koy jox ay nit ñu ciy jariñu man loolu moom yitteel saa su ne dama koy ñaan sax ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax man yàlla daf maa nattoone man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man moom laay bëggee daal moom laay safoo bu baax a baax damay ñaan yàlla saa su ne mu xéewale ma loo xamante ne ci dama ci mën a dimbalee jaam ñi nga xamante ne ci seen loxo jotewut seen gannaaw moo tax buñ sañoon daal danañ am lu ëpp entreprise yi nii yëpp bu soobee yàlla di ci teg ndaw ñi ñu ciy liggéey ñëpp am xëy ci kàttanu yàlla am mbaaxam ñun daal loolu mooy suñu mébét bu baax a baax ci dëkk bi